ku mënoon nga war la dawal fas te bëggoon ko nga war muy dawal fas daf koo mënoon. gis nga bi muy jógee Kokki di jëm Louga nga xam ne mi ngi war ci fas wu tudd awnullaahi keroog fas yu sëñ Tuubaa war tubaab yi ko doon jël si gaañ yi ko doon jël si fas lañ yor ay fas lañ yor te ñooñu dañu leen a tàggat ci mën a dawal fas dañ leen cee tàggat waaye sëñ bi fas yu mu war keroog da doon taw sax ci seen kaw waaye fas wi sëñ Tuubaa teewul day dàq aw fasam moom bu baax ba nga xam ne tubaab yi sëñ da leen raw da leen di raw nga xam ne nee na léeg-léeg nga gis ñu dawal seenu fas ba jege ko ne ko yërëmal sa bopp te yërëm ni yërëmal sa bopp te yërëm ni dawalal ndànk waaye nee na boo ko jegee da ngay dégg buy dàq fas yi da koy dàqee waman takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu usdu fi ajaamiha tajimi ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin hiina talqaahu wa fi hasan buy dàq fas yi noonu la koy dàq bu daa doxit aw doxinam moom Sëñ Tuubaa doxin wu am personnalité waaye wu gaaw dawut gaaw nag gaaw yéen wu koy yóbbe ak ñàkk personnalité fi ne bari na ñoo xam ne bu ñuy waaxu da ngay gis ñuy jéng di jëm nii jëm nii Sëñ Tuubaa day dox doxin wu gaaw waaye gaawaay bi day ànd ak wegu day ànd ak wegu nee nañ boo ko saa gis ñi muy dox da ngay jàpp ne dañ koo teg ci kaw dara di ko xëcc maanaam doo gis muy wëlbatiku nii déedéet doxin wu gaaw lay doon. moo tax sëñ Habib bañ ko laajee ne ko yéen ñi daa gis sëñ bi ñu ngeen ko daa gis mu ne Sëñ Tuubaa boo ko mësaa gis day mel ne mi ngi nii te nekku fi nee na buy jël dara nii nee na bu tegoon ab kaas di ko jël day mel ne am na keneen kuy jël waaye du moom am na keneen kuy def waaye du moom doxin wu gaaw la daa dox bu daa doxit du wicc ay loxoom loolu daf ko bokk ci njaayantoo maanaam bàyyi ay loxoom muy dem ak a ñëw loolu topp bànneex la ci moom moo tax daw ko def benn da koy téye wala mu téye ci dara bu daa doxit day xool ci suuf rek day xool ci suuf waaye du xool ca kaw du téen loolu lim ci juróom mooy toroxlu ak bari kersa sëñ bi dafa bari woon kersa waaw dafa bari woon kersa moo tax wàllu xool nii rek bu daa xool mbooloo mi sëñ ba dawul siggi di xool nit jàkk dala daa rok bu leen xool day mel ne ku siggi di la xool nii rek waaye ne mbooloo mi luñ bari bari boo siggee da ngay defee ne yow rek lay xool ndax faaw seeni bët daje noonu la meloon doxin wu simple la yoroon wu jekk itam daawul geesu daw ko def moom it daf koo jaayante woon dañ daa wax ne bi mu tàmbalee wax wajjahtu wajhiya la bàyyee geesu bi mu tàmbalee wax wajjahtu kulliya la bàyyee wëlbatiku nga xam ne du geesu mukk geesu xam nga dafa neex maanaam nga soxla rek daal di nii ci ñoom topp bànneex la